Sëriñ Tuuba mas naa dajale ay kilifa ne leen dama bëgg a wax ak yéen te bëgg ngeen dégg ko te jàpp ko te jëfe ko. dama bëgg ngeen xam ne imaan, islaam, ihsaan ñetti fas yooyu ñooy ñetti sàll yi nga xam ne ku leen jàpp te sellal leen te sàll leen bu ëllëgee boo leen waree fu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nekk danga ko fa fekk, fu ma nekkit danga ma fa fekk. ñetti fas yooyu na ngeen leen toppatoo bu dara ayibu ci seen mbir, bu ci dara laatu. te ñetti fas yooyu am na yu taxaw temm ci jële leen fi. imaan moom yi lii ñuy wax xaalis taxaw na temm ci jële ko fi. da ngeen dem ba ku amul xaalis deesu la tudd, deesu la limaale ci dara. waaye bu boobaa yéen bu ca seen yoon nekk, ndax yéen baax ngeen ba xaalis amagul. te maa ngi leen di yëgal ne lépp lu ngeen góorgóorlu ba saytu ko ba am ko, lu dul ak baax lu mu bari bari ab kàccoor a ngi ci seen wet ëppale leen ko fuuf. te ab kàccoor lu mu bari le du am lu baax. kon na ngeen fexee am lu baax. islaam mi tubaab bi taxaw na temm ci jële ko fi. ihsaan mi jigéen taxaw na temm ci jële ko fi. bis bu fi imaan ak islaam ak ihsaan jógee dootu leen gis ñett. te lii ma leen di bëgg a wax juróom fukki at dong nga teemu yegsi. bu boobaa lu ngeen mën a wax du ngeen gis doom ju juddu gën baayam. jeex na tàkk dootu am. dootu leen dégg rakk ju gën magam. dootu leen dégg it reena tane daaw te muy dëgg. bu boobaa alal yi ngeen di sàkku ak foyteef yi mën naa bari lool, waaye bu boobaa jàmm dootu am, bëggante dootu am, noonoonte rekk a fi am ak xeebante ak bañante ak bañ a dimbalante ak ñàkk muñ ak tooñ gu bari ak fayantoo. te yooyu ma leen di wax dara du ci des, léppay ñëw. te yooyu dara du ci ànd ak jàmm. te nit balaa mën a jaamu yàlla day am jàmm. dootu leen noppalu mukk ci ab liggéey, dootu leen juboo ci seeni xol, dootu leen ànd, dootu leen waxante lu rafet mukk. waxooloo li naa si xusnan jooju muy wax, bu boobaa kenn dootu wax ci mbokkam lu rafet. te lu nit wax ci sa mbokk lu mu joonu nga gëm ko. alal ju boroom am te man caa def ci yàlla dana jafe lool.